mes internet nii nañ leen ziar leen bu baax a baax ñu am mbégte kontaan te ñëw yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV mbokk yi comme ni ngeen ko xamee rek ma leen nuyu di leen ziar bu baax a baax comme ni ngeen ko xamee nag waxtu wi seen émission bi nga xamante ni moom mooy Top People ñu leen nuyu di leen ziar bu baax a baax ndaxte comme ni ngeen ko xamee Top People tendance mode active fashion ak li nga xamante ne moom mooy information people mbokk yi si la ñuy fas yéene waxtaanee ba tax ne rek mooy nuyu di ziar képp koo xamante ni waxtu wi yaa ngi bàyyi xel duñu seetaan fa laay jaaree dugg nag fi nga xamante ne moom mooy biir Paris du nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Delia li ak ki nga xamante ne moom mooy Samba Ba ak famille bi yëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax waaye bu ñu jógee fi nga xamante ne moom mooy Paris mbokk yi dañuy dugg fi nga xamante ni moom mooy biir Belgique du nuyu di ziar bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Dieynaba Ly moom it ñu koy nuyu di ko ziar bu baax a baax ak njaboot gi foofu yëpp mbokk yi comme ni ngeen ko xamee nag Top People wala sax seen chaîne IM Télé International Média TV chaîne la bi nga xamante ni diaspora bi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax ba tax ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax waaye ma duggaat fi nga xamante ne moom mooy biir États-Unis di nuyu ki nga xamante ni moom mooy Ndiaga Sène ñoom Adama Gueye Mbër ak ñoom Ousin ñoom Papa ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax ñoom Aji Bintan Ndaw Diallo ñu ngi leen nuyu mbokk yi ma duggaat nag fi nga xamante ne moom mooy biir Pikine di nuyu nag képp koo xamante ne rek yaa ngi yeewoo Pikine ndaxte comme ñu ngi koy waxee saa su ne rek Pikine fa la dëkk neexee ba tax ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax mbokk yi Top People nag tey dañuy njëkkee nag ci information bi nga xamante ni moom lañu ñëw ñu gis ko ndaxte ñëpp xam nañ ni actuellement ni weekend bi dafa chargé fi ñuy njëkkee rek moom mooy buñu ne Top People nag sport mu ñu see bañ a laal mu ñu see bañ a laal ndaxte gis ngeen open press bi nga xamante ni am na Pikine ngeen gis mu ne acte boo xamante ni lu raar la mais lu ñëpp rafetlu la ndaxte bu ñu xoolee actuellement nii soo leen duggee si YouTube bi da ngeen di gis open press ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé ngeen gis ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène Boy Niang mais surprise bi nag mbokk yi mooy loo xamante ne xëy na ñi fa ñëw ñëpp kenn xaaru ko fa woon muy bi ñu gisee Balla Gaye 2 dugg fa loolu vraiment ñëpp dañ ko rafetlu bu baax a baax ndaxte comme ni ñu koy faral di waxee Pikine benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ndaxte ngeen di faral dégg ne Pikine bu ñu àndee kenn du mën si ñoom dara mais bu ñu tàggoowee rek yàlla day def pour ñu am problème day yomb kon vraiment ñi ngi remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé vraiment open press bi nga xamante ni def na ko ak mobilisation bi mu def ak ñëpp ñi nga xamante ni ñëw nañ fekk si ko ci open press mu nekk loo xamante ni vraiment dañ koy dañ koy saluer bu baax a baax ndaxte gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye 2 ñoom Eumeu Sène kenn rek la nga xamante ni moom moo fa manqué mooy Mohamed Ndao Tyson kon gars yi ñi ngi lay xaar nag ndaxte vraiment yow liggéey nga si lamb loo xamante ni vraiment xale yu Pikine yi dañ lay soxla nga nekk seen wet ndax te ñëpp gëm nañ ni incha allah boo leen accompagner rek affaire yi war na gën a mën a yokk ndaxte comme ni ñu ko waxee mbooloo mooy doole mbokk bu ñu jógee foofu nag dañuy ñëw nag ndaxte ñëpp xam nañ ni date bi benn date la muy suba incha allah le 29 ndaxte xale boobu nga xamante ni moom mooy Sidi Diop mbokk yi gis ngeen actuellement ni mën nañu wax ni sénégalais yëpp ànd dem foofu sa Zénith fa seen gunge ki nga xamante ne moom mooy seen doom muy Sidi Diop di doomu banlieue di doomu Tivaouane waaye damay wax ni sagu banlieue la ndaxte tey Sidi fu mu dem ba tollu ko ci musique damay wax lépp banlieue la ndaxte banlieue ñoo ko poussé porté ko ba yàlla def tey mu egg fu mu egg kon Sidi comme niñ koy faral di waxee rek ndaxte doom pet sax si sot la bokk ndaxte ñun xëy na wàll bi ñu nekkee moom mooy wax moo tax wàll bi ñu nekkee fa la ñuy fexe gën a mobiliser nit ñi fexe Sénégal yëpp jàpp gis nañ également bi nga seetee Viviane ñu gis duo bi ngeen fa def mais nag son boobu fan si nee nañ ñu ngi koy xaar après ce retour Zénith incha allah yaa Viviane pourquoi pas ngeen def benn featuring ndaxte mooy li may faral di wax saa su nekk rek xale bi nga xamante ni dafa am talent xale bi nga xamante ni talent kese la mais xale bi nga xamante ni damay faral di wax ni yàlla da ko may xel bu baax a baax wala talent bu baax a baax si musique te loolu dafa am solo kon Sidi ñu gis également aussi tamit ba tey si Zénith bi gis ngeen équipe bu jàkkaarloo bi message bu am solo bi nga xamante ni également gis ngeen Bouba Ndour def ko ànd seeg Fou Malade mu nekk message boo xamante ni vraiment message bu fort la boo xamante ni damay wax Bouba Ndour chapeau ndaxte wax nga dëgg quoi parce que artiste Sénégal bu fekkee moom moo war a déplacé wu dem extérieur surtout lu mel ni Zénith ci xale boo xamante ni macha allah xale bu mel ni Sidi Diop nga xamante ni musique dafa am ci moom yaakaar surtout sax Sénégal kon loolu Sénégal yëpp war a jug accompagner ko ndaxte vraiment dañ lay félicité si kàddu yi nga wax yow sa télévision nga yor fexe nga ba chaque 30 minutes nga siy jàllale ki nga xamante ne moom événement Sidi Diop bi loolu dañ la siy festé bu baax a baax di wax ni yow ñëpp xam nañ ni wàll bi nga féete muy ci wàllu musique def nga sa kéemtalaay kàttan te booba léegi yaa ngi fexe ñu artistes yi mën a percé booba léegi dañuy gis ni ci loolu rek ngay dox
mais aussi tamit ñu xamee la dëgg te dëgg boo dafa am solo kon bu wëndu ñu ngi lay remercier bu baax a baax ndaxte taxaw wax rek à travers sa voix yow dina permettre même ku bëggul woon Sidy Diop sax mais mu bëgg la yow rek dina tax mu dem Zénith jàppale ki nga xamante ni moom mooy Sidy Diop yaag Fou Malade ci message yu am solo yooyu nga xamante ni def ngeen ko mu nekk loo xamante ni vraiment lu am solo mbokk yi nag comme bu ñu waxee tey Top People xam naa temps bi lu si ëpp mën nañu wax ni Zénith moo koy jël kon information bi tey mbokk yi suba lu si ëpp mooy ñu xam ni semi nocturne la bu ñu nee semi nocturne ak soirée bokkul mi ngi commencé à partir de 17h 18h lépp war na mën a nekk en place moo tax nit ñi li ñuy wax rek mooy nan teel a ñëw ndaxte événement bi nekkul événement yi nga xamante moo daan am Dakar muy nga xamante ne day guddee dem ba fajar lii day teel a commencé teel a tas ndaxte tubaab bi ñoom noonu la ñuy organisé mbokk yi bu ñu jógee foofu nag mbokk yi dinaa leen bàyyi sama ginnaaw ngeen xoolaale duo bi nga xamante ni Sidy Diop bi mu seetee Viviane ñoom ñaar def nañ ko foofu mu nekk loo xamante ni vraiment lu extraordinaire fa nga xamee ni Sidy Diop talent kese la toog comme niñ koy faral di waxee Sidy Diop gëm nañu day def doom Zénith jóge Zénith dem Bercy te loolu ñëpp am nañ ci yaakaar ndaxte gëm nañ ko ndaxte bu fekkee talent kese la ñun gëm nañu sa talent romb na Zénith incha allah liñ lay ñaanal rek mooy yàlla nga si am réussite totale yàlla nga si am réussite boo xamante ni vraiment dina ëpp sa njort te gëm nañ loolu ndax sa talent may na mais ñuy remercier waale aussi bu baax a baax ndaxte tey comme niñ koy waxee yeeru liir xaw ma niñ koy sax xaw ma nan la ko olof waxee en tout cas dañuy remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Matar Diop Subatel ndaxte vraiment Matar Diop Subatel bëri na xale yi nga xamante ni actuellement nii vraiment poussé na leen jàppale na leen te ba tey Sidy Diop ay egg fi mu egg kon Matar dañuy wax dañ lay félicité bu baax a baax ndaxte Sidy Diop bu eggee fu mu egg tey dëgg la Sidy am na talent mais talent kese doyul il faut mu am koo xamante ni da ko accompagner gëm ko te loolu gis nañ ko si Matar Diop Subatel kon Matar ñu lay wax yàlla na la yàlla may gudd fan ba li nga mën si Sidy Diop nga yàgg ko mën ci yeneen jeunes yi nga xamante ni ñi ngi Sénégal ndaxte ñëpp xam nañ ni Sénégal bëri na ay jeunes yoo xamante ni am nañ talent comme Sidy Diop mais souvent li ñuy manqué rek mooy benn producteur boo xamante ni da leen di accompagner pour ñu mën a egg ci kaw te vraiment gis nañ def nga sa kéemtalaay kàttan pour Sidy Diop percé loolu moom dañ la siy festé bu baax a baax Matar mbokk yi bu ñu téyee foofu nag dañuy ñëw nag ndaxte xew-xew bi benn xew la muy information bi nga xamante ni gis nañ ko léegi-léegi muy ki nga xamante ni moom mooy Zeyna Ndour Zeyna Ndour gis nañ ñu andil ko mais bu njëkk 10 millions ak lépp li nga xamante ni tegu na ci gis ngeen délégation boobu xool leen ko sama ginnaaw mu nekk délégation boo xamante ni délégation bu riche la ngeen gis ni gis ngeen xaalis bi nag ni mu takkoo ak or yeeg ñoom messagers yooyu noonu ñu koy ñaanal rek yàlla na sëy bi barke yàlla na sëy bi barke ndaxte macha allah son bi nga xamante ni wala clip bi nga xamante ni sa yaay génneel na la ko vraiment loolu seede bu am solo ndaxte nit bu nee baax na dañ naan ndegam mbokk yaa ko wax te sa yaay bi nga xamante ni moo la gën a jege seede na si yow ay jikko yu rafet kon ñu nit duñu mën rek lu dul seede si yow jikko yu rafet ndax xam naa ni si yaay peut-être lu mu la protéger moom moo la gën a xam wala boog leen nit ñi jugé sa yaay moo la gën a xam kon sa yaay bu demee ba ne xaritam nga te da ngeen di séddoo yéen ñaa yéen partager ay secret yu bëri c'est parce que am na ci yow confiance kon sëy bi nga xamante ni dugg nga ci wala boog yaa ngi ciy waaju dugg yàlla na si yàlla def barke ngeen am ci njaboot gu barkeel ba nga xamante ni vraiment mbégte rek lay doon mbokk bu ñu jógee foofu nag dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy la femme de Sadio Mané ñu koy wax félicitation ñëpp xam nañ ni gis nañ information bi mu nekk koo xamante ni am na bagam ndaxte macha allah dañ ko siy fes bu baax a baax mu nekk loo xamante ni information la boo xamante ni vraiment ñëpp ci kontaan ndaxte Sadio Mané ni mu waxul sax jabar mais Sadio Mané si boppam ñëpp dañ koy yéene jàmm ba lu ko jege rek dañ koy yéene lu baax ndaxte non seulement talent bi nga xamante ni am na ko mais investissement yi nga xamante ni def na ko ci dëkk muy Bambali rek vraiment dañuy wax lépp lu mu laal gën a wóor lu mu laal kon ñuy fes bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy jabaram boobu soxnaam soosu nga xamante ni am na bac ñu koy wax rek yàlla na si yeneen diplôme topp ndaxte xëy na bagu arabe wala muy français am na solo waaye li ëpp solo rek mooy gën a percé ba nga xamante ni say diplôme dina gën a mën a yokk li siy tegu nag nga am liggéey bu baax boo xamante ni ëllëg di nga mën a dimbali yeneen doomu aadama te loolu day am solo gis nañ également mbokk yi ki nga xamante ni moom mooy le grand maestro muy ki nga xamante ni comme niñ koy waxee xale la boo xamante ni xale bu am talent la ñëpp xam ko muy doomu Thiès ki nga xamante ne moom mooy Pape Matar Sarr gis ngeen sortie bi nga xamante ni def na ko ànd seeg ay fan sam mais li si am solo rek mbokk yi sortie bi li muy neex mooy message bi nga xamante ni wax na ko ci mooy nit ñi nañuy bàyyi xel ni moom numéro moom moo ko yor képp koo xamante ni jug na pour ne dalay jaay numéro wala dalay jox leen rek bu leen ko gëm leen ni Pape Matar Sarr moom moo yor numéro te moom rek moo ko mën a joxe parce que souvent arnaqueurs yi da ngeen di gis dañuy gëmloo nit ñi loo xamante ni amul te dañ si yàgg di lekk xaalis nit ñi wala ñu leen si nax kon Pape Matar Sarr ñu lay remercier bu baax a baax si message boobu nga xamante ni def nga ko yàgg say ay fans ndaxte ki la bëgg rek moo la sonal te yaa naa nit ñi nga xamante ni à travers
si télévision yi rek lañ lay gisee bu fekkee yàlla def na nga am vacance ñoo toog ak ñoom saa foog ñoom loolu day nekk loo xamante ni vraiment mbégte lay doon waaye mbokk yi nag li nga xamante ne tey moom la ñuy tojee moom la ñuy tëjee sax li nga xamante ne moom mooy top people bi ndaxte kii artiste la bi nga xamante ni comme niñ koy waxee bi gaa yëpp dawee wala bi gaa yëpp ragalee wax wala ragalee way moom dafa jël risque way gëm ni moom projet la gëm ni kenn rek moo mën a changer Sénégal muy ki nga xamante ne moom mooy le président Ousmane Sonko yàlla di def nag ki nga xamante ni mu jaarale ko ci ki nga xamante ni moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye moom lay rendre hommage le président Bassirou Diomaye Faye mu nekk clip boo xamante ni exclusivité la mi ngi soog a génn léegi muy invité nag nit ñi ñu dem xooli ko ci YouTube bi dama leen bàyyi ngeen xool ko nii sama ginnaaw boo leen dégloo clip bi nag am na message yu am solo yoo xamante ni wax na ko si ndaxte Abdou Guité ñëpp a xam ni dafa am talent lii reste rek mooy nii nañ ko gën a accompagner ndaxte macha allah ndaxte nekk na koo xamante ni vraiment buy way da nga xam ni dëgg ndaanaan mooy way kon mbokki tey loolu la ñuy tëjee seen émission bii di Top People waaye di leen wax ne rek bu leen fàtte nag ki nga xamante ni moom mooy suba di doomu banlieue di doomu Sénégal di doomu Afrique muy Sidi Diop Zénith ñu koy wax ne rek à travers suñu voix ñu ngi lay ñaanal rek Zénith bi yàlla nekk loo xamante ni mën nañu wax ne mooy nekk sa porte réussite su musique mu nekk loo xamante ni vraiment di nga si jariñu ba ñeneen jariñu si loolu lañ lay ñaanal mais du fës sa baax a baax encore une fois Matar merci beaucoup ci li nga xamante ne moom nga def ci doomu banlieue boobu muy Sidi Diop mbokk li leen andiloon seen émission Top People dig daje xam naa lundi incha allah ak seen beneen numéro jaajëf may jaajëfal nag tey émission bi maa ngi laa ko may jaajëf